perdu la vie, qui étaient avec nous l'année passée et qui ne sont plus là. Et je pense qu'aujourd'hui, la quintessence des propos de l'imam tournait autour du pardon, tournait autour de la miséricorde. Et je pense qu'au regard des événements passés au Sénégal, je pense qu'il y a lieu aujourd'hui d'avoir un discours qui rassemble, d'avoir un discours qui réconcilie, d'avoir un discours qui rassemble les gens autour de l'essentiel, autour de ces valeurs cardinales qui nous rassemblent et nous ressemblent. Merci beaucoup, monsieur. dugg ci néegam di xool rondal bi mbaa nga ubbi kaboot bi mbaa nga xool lu nekk ci ginnaaw dara yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xool jëf ju bon jooju li muy bon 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 bi ko waaji nangulee boppam lu jóge ba mu war a jóge topp ko kenn mooy siiwal loolu mooy digal la tafalu shay'an bi xëy mu di ci jaar bu dul lu ko yàlla di defal nag bu ko yàlla ngay defal nag Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ila ma sha Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma mu sëgg mu ni ko dóoral Idris ibn al-Akrami ci ni mooy doom bi ko ci kees yi dumal sama kanam bu baax nga bëgg dee boo njaay sax jàng ngeen ko wala seetaan ngeen ko ziare Sénégal gépp di baal ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaanal kilifa diine yi ñu yàgg fi ànd ak wér gu fan ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi di ñaanal tamit suñu imaam sëñ Moustapha am sëñ Abdou Khadre moom mu yàgg fi yàgg ñëw jiite ñu yàgg fi ak julli ci yàlla yëpp di ñaanal Sénégal yàlla wàcce fi jàmm may ñu sutura ñu yàgg ko fekke mu ànd ak wér ak gudd fan réew mi am jàmm parce que jàmm moo waral tey ñëpp ñëw fii di julli bu jàmm amul woon kenn du julli kon nag jàmm dafa am solo sa réew donc ñuy ñaan suñu borom ak néeg bis fi nga xam ne tey mooy jumaa yu sell ji suñu borom defal ñu jàmm may réew mi jàmm ñu feebar yàlla wéral leen ñu génn àdduna suñu borom xaaral leen àjjana ñu dem màkk ñëw ci jàmm ñu fi génn àdduna tam sa màkk yàlla yërëm leen loolu moo am solo tey ci Sénégal yëpp tey mooy jàmm kon nag ñu ngi ñaan yàlla defal ñu jàmm may ñu wér may ñu gudd fan nangu suñu jàmm yàlla jéggal ñu suñu bàkkaar tey bésu jéggale la ku ci nekk war nga jege sa morom nga jéggul balante ak loolu mooy dëgg fi yàlla jéggal ñu yàlla wàccee fi yërëm ñu dégg di sëñ Mountakha joxe na 12 heures de temps zikrullah laa ilaha illallah pour stabilité réew mi xam laa ilaha illallah day dellu ngir nga gën a dellu sa bopp si yàlla xam ne suñu borom mooy lépp kenn du dara ku dul yàlla laa ilaha illallah day tax nga am xam ne yàlla suñu borom rek mooy yàlla jéggulu parce que laa ilaha illallah du dara pour tuub la pour nekk sa borom xam ne yàlla rek mooy dara moo tax sëñ Mountakha lu mu wax rek dëgg la kon nag képp kuy jullit war nga di sikkar foo toll di wax sa borom xamal na ko yow la du kenn yowa kon nag loolu dafa am solo moo tax ñu sant sëñ Mountakha képp koo xam ne taalibe nga booru taalibe ngay jullit ndigal bu jóg ci kilifa diine gu nekk war na ko def kon nag loolu ñuy sant sëñ Mountakha mu yàgg fi wér gu yaram mu yàgg ñëw jiite nga xam ne li nga xam ne tey tarixa mi nga xam mooy mouridisme nga xam ne maamam moo ko liggéey ñëpp xam nañ li sëñ Touba liggéey si lislaam kon nag tey képp koo xam ne jullit nga ngay taalibe nga loolu taalibe war nga ànd si ndigal loolu mooy jéggalu suñu borom delloo lépp si yàlla xam ne yàlla mooy dara kenn du dara
jàmm lan moo mën a indi jàmm stabilité bi réew mi lan moo mën a indi jàmm ci réew mi. li mën a am jàmm mooy nit ku nekk sa xol na rafet nga yor xol jullit yor xol parce que tey ñëpp xam nañ ne sëñ Tuubaa fi mu jaar metti na waaye ba mu ñëwee dafa jéggal ñëpp kon nag ku yëpp kuy roy kooku wala nga ne loo munti doon parti politique koo munti doon da nga war di jéggale waroo téeméer waroo def dara xam ne lépp suñu borom la moo tax nit ku nekk yi da nga war a am xol bu rafet tey gis nañ li xew si réew mi tey kenn mus ko gis lakk oto jàmbur saaga kilifa diine wax nit lu ñaaw yaa ngi dégg ku sol yére bu rafet ñu ne waroo ko sol boo tukkee ñu ne waroo tukki boo amee kër gu rafet ñu ne waroo ko am xeetu bon googu ak soxor googu loolu booy sikkar laa ilaaha illallaah di nga gëm leneen lu dul loolu moo tax liy gërëm sëñ Muntaxa mooy wan ne nit ku ne da nga war a xam ne yàlla mooy may kenn mayewu yàlla mooy dara kenn du dara nga gëm loolu fonk ko liggéeyee ko jaamu yàlla bu nekkee sa xol rek yow lépp loo xam ne ñëw na da ngay xam ne ndigalu suñu borom a nangu parce que jaam amul lu nangu parce que yaa ngi nii tey am na ñoo xam ne daan nañ teew fii tey nekkatuñ fi yàlla moo ko waral kon nag nit ku ne nga gëm yàlla xam ne yàlla mooy maye kenn du maye ko du yàlla. yàlla na sa jàmm yow tamit yàlla na sa jàmm yàgg si réew mi yéen presse bi ñu leen di gërëm parce que dëgg yàlla yéen a ngi def liggéey bu am solo di ñaanal réew mi di ñaanal ñëpp di wax ne Médoune gën nañ ko gis jërëjëf loolu kon la. ñu ngi ci message bu fekk koo xam ne nag moom suñu kilifa la suñu soppe la muy Cheikh Alassane seen mu baax bi nga xam ne li ma naan man yàlla def ma sopp yàlla def ma bëgg te loolu laay dund sa biir xol loolu laay yëg mooy ñaan suñu borom guddal sa fan te bàyyi la fi ci di ngay dimbalee ni nga socialé boole yar jeeg teggin gi ndax suñu tubaab dafa ma jàngal ni ku yorul du yor dara ku amul teggin du tekki dara te gis nañ loolu ci yow ñu ñaan suñu borom guddal sa fan ñu bàyyi la nga nuyoog waa réew mi baal ak baalu ziar leen te baalu ak. jërëjëf Fadi maa ngi lay sant bu baax di sant yàlla bu baax di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bal réew mi yëpp ak di leen bal ak ci bis bu tedd bi di fàttali maam Ibrahima sallallahu alayhi wa sallam di fàttaliku ndono gi mu bay ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla wàcce jàmm ci suñu réew di ñaan it yàlla doddal fi sutura bu yaatu ci réew mi ndax foofu la réew mi jëm incha allahu taala moo tax ñuy wax rek ne nit ñi dal dana dal ndax fii ñu toog nii ki nga xamante ne moo tax bërëb bi am bi mu dellu see ci tukkeem ak lañ ko def dafa wax ne jéggal nañ ñëpp jéggale boobu moo indi yëfam yaatu tey jii law fépp ci àdduna bi mu bàyyi ko na ci soppeem bu tedd ba muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni yàlla waxoon wa taxsha naasa wallahu axaqu an taxsha moom sallallahu alayhi wa sallam bi muy dellu si waat Makka moom tamit dafa jéggale woon te jéggale boobu nag mooy nal jàmm ci réew donc maa ngi lay sant Fadel di ñaani tamit yàlla barkeel seen liggéey ci daraja Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am naa mbégte lool. ndigal Sëriñ Muntaxa joxe muy 12 heures laa ilaha illallah ngir ji réew mi am jàmm te paix. bala ngaa ci dara laaj leen boo ko defee